يا ربي صل على المختار من مدار والآن. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina mbokk internet yi nga xam ne ñoo safoo di seetaan seen émission Kër Nabi waaye fan lañ koy seetaanee fii ci Warkha TV mbokk yi mi ngi noonu tey ñu àndaat ñëwaat ci seen émission Kër Nabi tabaarakallah ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Serigne Babacar Gueye moom Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine mbokk yi mi ngi noonu tey nag ñu dalal fi nag suñu frère suñu soppe di kenn koo xamante ni naanaan la ci tagg Seydina Muhammad di kenn koo xamante ni tabaarakallahu taxawaayam ci yonent bi taxawaayam ci tagg Seydina Muhammad ñëpp ko xam muy jàmbar muy Serigne Abdoul Aziz Ndiaye tabaarakallaahu di ndaw nag waaye di ndaw bu mën a tagg yonent bi léppam mu jox ko Seydina Muhammad tabaarakallaahu ànd ak équipe bi yëpp ñëw fas yéene ñëw bégal ci weer bi nga xamante ni kenn rek ko moom muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax tey mu ñëw tabaarakallaahu ànd ak ñun ci émission bi ngir rek tabaarakallaahu yëg ni ñu ngi ci weeru Seydina Muhammad mbokk yi mi ngi noonu waaye nag ñu ngi nuyu bu baax Serigne Babacar Sy Mansour ñaanal ko yàlla gën a sàmm te dëgëral ko ñaan budd yi ñuy taxawee fépp ci àdduna yal na yàlla dëppale ko ngërëmu Seydina Muhammad lépp luñ ci budd rek yàlla na jëm ci yonent bi waaye yàlla nañ ko nangul jàkk yaa ngi riir tabaarakallaahu jumaa yaa ngi riir waaye boulevard yeeg koñ yeeg bayaal yëpp a ngi riir ci Seydina Muhammad loolu damay wax nag buñ ko amee nañ ko santee maam Cheikh Seydil Hadji Malick ndax moom moo nu wax kan mooy Seydina Muhammad moo nu xirtal ci yonent bi Alaaji Malick bu nu demee ba bëgg yonent bi ñun ñëpp kenn ku nekk yonent bi rek ngay safoo luñ la wax lu dul Seydina Muhammad doo ko dégg loolu ki ko def ci ñun mooy maam Cheikh Seydil Hadji Malick kon nag lii Sénégal am tey nañ ko santee Alaaji Malick kenn du moom yal na yàlla tas ci barkeem yàlla fayal na ko di jaay Seydina Muhammad Abdoul Aziz maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar. waa kay ñu ngi lay fay bu baax tabaarakallah sëñ Babacar Al Amine di wax bokk julli di asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ gën a si tey di waa Warkha TV tabaarakallah di jiital si nuyoo bi sëñ Babacar ak sama gaay yu baax yi ma àndal tabaarakallah sëñ Pape Gueye sëñ Alaaji Sow tabaarakallah moom fu ñu jëm rek tabaarakallah boo ko woowee rek mu taal otoom ñëw yóbbu la di ku baax sëñ Mass Diop ñii laa am awma ñu dul ñii macha allah à part loolu maa ngi nuyu sama kilifa ci tagg yeneen bi sëriñ Abdoul Aziz Ndiaye tur yi nag moo daje yàlla dogal ma di ko roy tamit bañ dem ba di ma wax Abdoul Aziz 2 bëri nañu xamul ne noonu laa tudd waaye tur yi moo daje ma tudd Abdoul Aziz sant Ndiaye yàlla dogal it suñu yaay bokk benn tur waaw loolu noonu daal la demee di ñaanal xalif général de Tidiane sëriñ Babacar Sy Mansour yàlla wéral ko ba liggéeyam bi mu sumb yàlla wéral ko bu mu fekkee ko jiriñ ci jumaa ji ak mboolem xalif général. jërëjëf Abdoul Aziz ndeysaan li wax nga lu am solo cofeel jurul jàmm yaa ak Abdoul Aziz yéen a bokk tur bokk sant waaye aussi seen waajur yu jigéen yi tamit ñoo bokk tur xam nga loolu nag du hasard macha allah rabbi moom it muy nekk ku baax Abdoul Aziz Ndiaye di ko nu xam muy sunu frère ñuy ànd tabaarakallah bëri na fu nu nekk ñoo fay bokk di fa nekkandoo barki démb rek ñu ngi nekk benn buutu ca yëmbal muy borom taxawaay moom it ñu ñaanal ko yàlla doon ko dëgër Abdou émission Kër Nabi lañ wax lay bàyyi nga tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. يا ربي صل على المختار من مدار والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وصلي ربي على الحادي وشيعته وصحبه من للطي الدين قد نصروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجعلوا معه في الله واجتهدوا وحاجروا ولو أووا وقد نصروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على
حبيبك خير الخلق كلهم وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أزكى صلاة وآن مع وأسرافا يؤثر الكون رايا ناسي العتير مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا بالأحوال تنخسير بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالة نزل في مدح الصور ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر ثم الرداء عن أبي بكر الخليفة من قام من بعده للدين ينتصر وأن أبي حفص للفاروق صاحبي من قوله الفصل في أكامل أمر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجد لي عثمان ذي نورين من كملت وجد لي عثمان في نورين من كملت وجد لي عثمان ذي نورين من كملت له المحاسن في دارين والسفر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كذا علي مع ابنيه وأمه ما أهل الآباء كما قد جاءنا الخبر سحد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سادة غرر وحمزة وكذا العباس سيدنا ونجل الحبر من زالت به الخيار والآل والصحب والأتباع حاتبة ما جن ليل الدياج أو بدا السفر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم رداء شيخنا تيجان قدوتي ثم رداء شيخنا تيجان قدوتي ثم رداء شيخنا تيجان قدوتي شيخ المشايخ يا توبى لنا الزور مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم رداء شيخنا تيجاني قدوتنا شيخ المشايخ يا لنا زفر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وسليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا
في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم وبصاحبي خاتم الأنبياء فامنون علينا ربي خذنا مولى برم دايني وبصاحبي خاتم الأنبياء فامنون علينا ربي خذنا ختام مولوني وبصاحبي الخاتم خاتم الأنبياء فامنون علينا ربي خذنا ختامي أنا بروخ تعتج خذا أمي أما وجه ميت أمر بوشة مامين للربوع صلى الله عليه وسلم سارتي ومانتي ورغبي وخلبي وهي خير يا أمي ولمح إذ باو تربور بوعنا جاهل وجاريخ من حريبسي أمي ما أذلي لو فزت علما لم تلوم أظلمي لم يكن بحامي ألف وادخ ذات سوخي والهوى على من وواجدا يا لطول يا أمي يا حاضيا يا لوزنا دفبلي صلى عن وسلم جيرتي مامي برم دارجي وبصاحبي جرجف خاتم الأنبياء والله فامنون علينا ربي خذنا ختام مودني يا ديال يا لوزنا دفا باللقاء وسلم جيرتي بسلامي على مجنوني ليلى عند ليلى أندوية ما أبل أمي وقت السلام طيبات فيك من إلانا من هديت مامي بي لوطا نبال صادقي إن به الجوا وغامية بلي صلى الله عليه وسلم تسامر عن خدي صلى الله عليه وسلم سويبان متساجلا صلى الله عليه وسلم مامي أرد
جنابي الكون صلى الله عليه وسلم في سريمك جنابي الناس صلى الله عليه وسلم بأنا جنابي سمامي صلى الله عليه وسلم سمامي أو جنابي أو صلى الله عليه وسلم قلوبنا جنابي وإمامنا صلى الله عليه وسلم وآدم جنابي من جميع صلى الله عليه وسلم آمين وبجنابي جنابي صلى الله عليه وسلم خيره جل جنابي الورى صلى الله عليه وسلم أجاب جنابي ليل خير صلى الله عليه وسلم آمين جنابي. وسيرنا ونورنا هو ماؤنا وهو المشافع عند يوم الحساب جرجم خاتم الأنبياء والله لا إله إلا الله أنا صبيت هو سرنا هو نورنا ورخاتي بلاي ويا هو سرنا هو نورنا سيدي بابكر لاي ويا هو سيد الكونين أنا مرغودا ميون سيدي باغي سما وايلا تيوتن هو سيد الكونين هو أنا مرغودا ميون الله جي سو سما وايلا تيوتن هو سيد الكونين هو أنا مرغودا ميون أنا مسجد سما وايلا تيوتن هو سيد الكونين هو أنا مرغودا ميون كن شيخ عمر لاي ويا يوتن هو سيرنا الكونين هو أنا مرغودا نورنا ميون ورخاتي بينا آيه هو سيرنا هو نورنا ورخاتي بلاي ويل يتنن هو سيرنا هو نورنا هو ماجدنا وهو المشافع عند يوم الحساب وقول خاتم الأنبياء والله علينا ربي خذنا ختام مودوننا يا منتل أماليا رب الورى إني أتيتك لبسامي مامي برم دارجي وبصاحب وأقول خاتم خاتم الأنبياء والله فامنون علينا ربي خذنا ختام جل فما رونا ثم السلام ثم السلام لتباري أمد دوري على شفيع برم دارجي وبصاحب خاتم خاتم الأنبياء فامنون علينا ربي خذنا ختام مودرونا والآل وصحب الكرام بجميعهم ما لا أبارق أو بدور جلال جرجم خاتم خاتم الأنبياء فامنون علينا ربي خذنا ختامي. تبارك الله ما شاء الله ربي سيري عبد العزيز نجاي تبارك الله تاي ñepp bëgg nañu
képp kuy bëggee Seydina Muhammad sa xol sedd na ndax li nga ibbee ci tabarakallahu burdu bi waaye mu dar bi mu neex lool waaye nga pare nag teg ci wobi sayi bi muy abada buruux nga xam ni maam Seydi Hadji Malick da cee tagg Seydina Muhammad tabarakallahu feeñal ay meloom nga wayati ko tey ñii seetaan ñëpp bëgg nañu macha allah way yi am na dal te tegu na ci yoon air wi jaar na yoon yal na yàlla sàmm la. waaw tagg yeneen bi moom dañoo am suñu benn nijaay bu ñuy wax imam Malick Sow. Malick Sow ñu dëkk Aslem. ci moom la ñu xamee luy tagg yeneen bi. sallallahu alayhi wa sallam. da daan def nag képp koo xamante ne am na la ci mbokk rek da daan jàppal takkusaan. doon doon programme bu rëy mu mën a way lool nag yore airu boppam. fu mu wayee rek di nga xam ne kii tàkkat yeneen bi nangul la. ci moom lañu gisee tagg yeneen di bëgg ko lool di foowee di wayantoo ay eeram te yàlla dogal ñu dem ba ci biir yàlla dégloo ñu eeru du kenn mbay ñu dégg ko rek bëgg ko lool nga dañ daan dégg photo sëñ Babacar boo jàkkaarloo ak moom loo ñaan yàlla yàlla may la mooy Moussa ne jàkkaarloo ak moom li ma daan ñaan yàlla mooy yàlla may ma yor voix bu mel ni voix du kenn mbay way mana ila ta'mim al-mazaya wo ya way mana ila jërëjëf mbay mil mazaya ali way leen mana way mana ila mazaya Cheikhul Khalifa way mana ila jërëjëf mbay mil mazaya Khalifa way alhamdulillah hada Cheikh rabba خير الوجود الذي أعلاه مولاه وإن المنايا وإيمانا شيخ الخليفة وإيمانا إلى جرجف بي من خليفة ويربى بلا خلوة إن أصحابه علنا قد استقاموا فيا لله من وإيمانا إلى شيخ الخليفة وإيمانا إلى جرجف بي خليفة ويبيمات أو بخالل هذا تربية النعمة مردي مريب الحق يرضى وإيمانا إلى شيخ الخليفة وإيمانا إلى جرجف بي خليفة ويسقي المريدين من كاس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان مأواه ويسقي المريدين من كاس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان مأواه خليفة وين على الخلافة قد شاءت وراثته أتاه ختم من الرحمن والجاو على الخلافة أو قد شاءت وراثته أتاه ختم من الرحمن والجاو خليفة وي أتاه ختم كل شيخ ديكولو أتاه ختم من الرحمن والجاو أتاه يا ختم كل شيخ ديكولو أتاه ختم من الرحمن والجاو خليفة ويلا دامان من المختار مستميلا بسعة الحاذ يرضى بمساو أوون المختار مستميلا بسعة الحاذ يرضى بمساو خليفة ويفعلا يماثل بؤر لو مدد سيوال الجود حقا من صحايا ويفعلا يماثل بؤر لو مدد سيوال الجود حقا من صحايا خليفة وي أو أسبال وبلو بالآفاق
عامرا لا أصبح الناس غرقا في جدوى أو أصبح الوبل أو بالآفاق أميرا لا أصبح الناس غرقا في جدوى أجد فلني في جدوى وفي جدوى شيخ تيجان سريفنا بإمام في جدوى في جدوى في جدوى تيجان سريفنا بإمام في جدوى شيخ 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 تيجان بإمام في جدوى شيخ تيجان سريفنا بإمام في جدوى قل مكتوب تاج العارفين تاج العارفين يا خطب المكتوب تاج العارفين خطب المكتوب شيخ ميبر كل مكتوب تاج العارفين تاج العارفين يا خطب المكتوب تاج العارفين خطب المكتوب شيخ المكتوب كل مكتوب تاج العارفين تاج العارفين يا خطب المكتوب تاج العارفين تاج العارفين يا خطب المكتوب تاج العارفين في جدوى أي جارام سيد الحاج مالك في جدوى جارام الحاج مالك في جدوى مروى بعد ما غبت وجود منبسطا لنا بفيدك والتيسير مسرور جارام سيد الحاج مالك في جدوى مرد النفوس لدين الله تربية إبليس مبتازة مت من حلمك يد جارام سيد الحاج مالك في جدوى جارام سيد الحاج مالك في جدوى باب خليفة باب كرسي جلنا مقرن لما دو خليفة باب كرسي مام خليفة باب كرسي جلنا gay demba maca jawar mooy xalifa Babacar Si maam xalifa Babacar Si jël ni mu gore noonu la ma doo xalifa Babacar Si jël yow yaay borom leeri maam xalifa Babacar Si jël borom leer yee borom leer yee yaay borom leeri maam xalifa Babacar Si jël xale yi juddu ci ginnaaw maam xalifa Babacar Si jël gisuñu mbay xamuñu mbay te mbay la nu gëm Babacar Si jël xale boo ci waxal mooy maamam maam xalifa Babacar Si Babacar sama maam la seen maam la maam xalifa Babacar Si jël ku muy sama loxo ca kaw ci maam xalifa Babacar Si Babacar sama maam la seen maam la maam xalifa Babacar Si jël ana soppey sëñ Babacar daan nga Babacar Si jël loxo xutubul xaabi xëy ni bay daan nga Babacar Si jël loxo yi baynal masirixi mbay daan nga Babacar Si jël wal maghribi mbay si mbay daan nga Babacar Si jël loxo yi ali furase daan nga Babacar Si jël na ndam la penko ki soowu mbay daan nga Babacar Si jël na ndam la mbay si na ki saalum mbay daan nga Babacar Si jël na ndam la ne nanu ndaw ne mbay daan nga Babacar Si jël na ndam sa jamono beneen xalifa amu fi maam xalifa waaw yaay borom leeri maam xalifa Babacar Si jël na ndam la xalifatul akbar ba'ral kaamil mbay
góor gi ndar ndar laa ñi nara baax yaay seen sëriñ maam Khalifa Babacar Si jël na ndam samedi ba samedi la daan watu dàq fi raw fi yàggu fi yàqu fi yaay borom leeri maam Khalifa Babacar Si jël na ndam samedi ba samedi la daan watu dàq fi raw fi yàggu fi yàqu fi yaay borom leeri maam Khalifa Babacar Si jël na ndam ñi nara baax yaay seen sëriñ maam Khalifa Babacar Si jël na ndam wa innani qad kuntu min alil daari wa maskani bi ala daari am dare isnani arbauna khultakal adal li numrati daari rutal madad izarutal Khalifa Babacar Si jël na ndam ñi nara baax yaay seen sëriñ maam Khalifa Babacar Si jël na ndam la fii jadwa Muhammadu Mansoor Alaaji kooku mooy baayu sëñ Mbay Mansoor Mamadou Mansoor Mamadou Mansoor summa salatu wa taslimun ila wa ala khairil bariyati haqqan ma tahaya wa ala ashabi fudalal wal kullu yakhsa Babacar Si bàkk ko Cheikh Ahmed Tidiane Serif Abdoul Aziz Ndiaye way ko mu neex lool te am solo yal na yàlla fay la amiin yaa rabbil alamin wax naa ne lii ñii seetaan tey war a émission bi tey ñëpp bég ndax way yi ni mu neexee te aw yoon yal na yàlla teral la fa absir ya mu'assiru an batain kooku mooy maam Cheikh Seydil Hadji Malick inni ihtartun bi tahsiril janani فدارك بي سليميتي وزوخان التي سبابتي يا لاني داني من دواي سوخ داي سباني يما سباني وتأمرني أزولي من صفاء سباو ذو من أواجد سبان سواني سيد الحاج مالك هو العلم الفقيه نذير علمي خليفة شيخنا نهج تيجاني هو البحر الحدام فلا يدمى إذا الأمواج فادت من معاني هو الكرم المسيل فلا يسق إذا رفعت على جود اليدان تعور موضه مدايق للمسايا فحازاك الكريم الرفيع الثاني كند موضع من ذكر الشيخ العالم متورخ قاد الأنام إلى الهدى بإناني شيخ تقي لا يزن بربة الاستقامة بالإله معان عين الشريعة والحقيقة إنه يد المريد لخالص الأديان سامي المقام وومدة العلماء بل تاج الولا وكما احتل الأمران كند موضع وعمل مريدي ووساد المريد كم للإله هدى من الأبدان فالمنكرون مقامه خسد له ساركت عند الأجف إذاني نبي فيديك وتيسيري مرود نبي فيديك وتيسير مسرود لا نبي فيديك وتيسيري مرود نبي فيديك وتيسير خليفة ببايم نينا في الباسيطات غير الله معبود الحق أنفسا ما للغير موجود نبي فيديك وببايم نينا سبحان وملئ لاين
واحد أقسمد له البقاء لا من في تيبينا بفيدك والتيسير ببايوننا والآل وصحبه والأزواج خاتبة ما في الغراتي تجويد وتجويد بفيدك وتيسير مسرور إننا لنا بفيدك سيمبي منصور موي دفر جماجي نبي فيدك يالنا تجل يالنا تجل تأندك ورنا بفيدك وتيسير فببايوننا لنا بفيدك سيمبي منصور لسلاس اتن أرمو نبي فيدك yalna ci julli te ànd ak wér naa bi fay diga waa xalifa bi baayam nee na laa naa bi fay diga sëñ Bay Mansoor mooy defar jumaa ji naa bi fay diga yalna ci julli te ànd ak wér naa bi fay diga waa xalifa bi baayam raw na si doy nga nubu sëriñ doy nganu weeray mula masa ñaawal ñaaw yaa di bal xawmi soodin wal bayaadi nee naa bi bal xawmi soodin wal bayaadi Seydil Haaji Maalik dëgg doo seen moroom ma Mawdo Seydil Haaji Maalik dëgg maam doo seen moroom ma Mawdo ay Mawdo yar nga jur gi te doore woo defar nga xol yi te yàquloo xeli nit ñi ba ni gëndaloo di la jaawaleeg seen borom Mam Mawdo demoo ba Gànnaar nga wut fa say naar ñu ñëw di la nar la xew ca Gànnaar Mam Mawdo wutoo ku lay jay ndax mat nga ba war ci ñay wutoo ku naan la cey ab sëriñ dafay xëy Seydil Haaji Maalik dëgg doo seen moroom déglul ma wax la xewoon ay waay biro ba ca Ndar Mawdo demoon wuy ji tubaab ba woote woon sëriñ si fi ku nekk bésam ba muy dem biro ba ca Ndar yonent beek seexa ko dar ak fuuti yu Mawdo ne dër tubaab ba tiit sàkkum demam tubaab ba daa gumba moo tax gisul yonent bi ci ndeyjoor seex ci càmmoñ ak fuuti yu ba gouverneur ba naan Mawdo mu sell moo mun na dem mu ngi ànd ak góor gi Baba Jongu ca Podor Baba ngi toog tiit di ko xaar ragal yi ñoo mel ni saxaar ba Mawdo génnee fekk ñépp raar bam des Baba Jong ak fitam Mawdo naan ko Baba lu xew mu naan ko billaay tiit rek bëgg nga raw dama naroon buñ la jàppee ñu jàppale ma foo dee man ma dee Seydil Haaji Maalik nga naan ko billaay diine ji fii maa ko fi te tariixa seex bi ma tee ku ci sax tubaab du la naram ku mësta lekk yàpp xar mbaa bay wuruur gitti xar ku ne lekkoon na xaj fa Ndar waxoo lu am dangay kësëb dëgg la tabarakallah xoolal ni yaay boot na ci doom
xoolal ni yaay sonne ci doom waaye tojal yaak sangat ya sërum ndey jala koy taxal jiiru ku jëy rëkke amoo lala gënal ca cër xamoo kum tax nga sosal sa dëkkandoo ku am cër dafay wegam Seydil Haaji Maalik dëgg-dëgg doo seen morom ma Mawdo ya rabbi salli ala al muxtaari min mudarin wal